bokki jullit yi bokki taalibe murit yi ñu ngi leen di nuyu ñuy jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di ci teg ki nga xam ne mooy jëwriñu kër sëñ Massamba di xalifaam di sëriñ Mamour Anta Sali Mbacké sëriñ Massamba nag bu ñu koy waxtaane lépp lu aju ci moom mooy koo xam ne kii rek lennam génnul sëriñ Touba ku ne xam ne ne sëriñ Massamba mook Sayxul Xadim ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali waaye cër boobu ko suñ borom jagleel boole kook moom ak bokk terewul la nga xam ne mooy tax a jariñu ci sëriñ bi suñu borom dimbale ko ci bam teel caa jaar sëriñ bi xamal ko lépp teg ko ci yoon wam war a jaar wépp dëkkook moom ci lépp lu mu doon liggéeyal boromam lépp lu sëriñ bi daan liggéey jëmale ko ci diggam ak borom bi subhanahu wa taala jëmale ko ci jëwriñam ja muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam di koo xam ne moom la xaadimu rasul doon jaarale léppam doxale ko diggam ak boromam bépp liggéey bu mu doon def jëmale ko ci wàllu woowu mook Cheikh Massamba ñoo ko àndoon muy ku ne xam ne ne liggéeyub Sëriñ Touba la ci ëpp mi ngi ko jëmale woon ci mbind mi mu doon def ci xasida yi loolee nag lu mu ci daan liggéey lu ne mook Cheikh Massamba ñoo ko mas di ànd ci wàllum bind ak di bind di ko jox mu koy maas ak di ko yaatal kon Sëriñ Massamba lennam dafa génnul Sëriñ Touba te bari na loo xam ne murid yi ñu ngi koy gëstu ak di ko xam ci sëriñ bi loolee jaar na ci Sëriñ Massamba ñu bari door cee mën a jot kon kooku cër yi mu séddoon ci Sëriñ Touba daf dul benn cër du ñaari cër yu mag la cër yu yaatu la loolu nag tax na sëriñ bi itam séddoo woon ko ci lépp ba teel koo xamal lu baree bari ci yoon wa mën a jaar ba jariñu ndax yoon wi sëriñ bi ni mu ko tërale képp koo xam ne kii bëgg nga cee jariñu wala mu jariñ la ci lam ca waxoon mooy da ngay nangoo joxe sa bopp te liggéeyal ko mais woon nag koo xam ne kii bëgg ngaa jariñu ci lii ma yor ndax li ma ci suñ borom defal mënuma cee jariñ kenn lu mu doon mbokk wala lu mu doon kóllëre wala réewu yàgg wala dëkkanjoo joo xam ne ji ju yàgg la wala mbokk mënuma cee jariñ kenn ci lu dul nga nangoo joxe sa bopp te nangu maa ñaqal loolee nag ku ne xam na ne am na jataay boo xam ne amoon na ko ak Cheikh Mamadou Moustapha ab taawam ak Cheikh Mamadou Fadil ak Sëriñ Massamba ak sëñ Mor Roqaya Bousso loolu xisa bu siiw la ci yoon wi jataay boobee nag ba mu amee loola kenn ku ci ne ci ñoom ca nga wëlbatiku ñëw joxe sa bopp ngir bëgg a jariñu ci li sëriñ bi yor ndax xam na ne ak njëg moo ciy jotale nit waaye ak mbokk jotalewu ci nit dëkk ji yàgg jotalewu ci nit kóllëre yi jotalewu ci nit moo taxoon mu ne leen bis ni ki tey duutuma bàyyi kenn loolu sëñ Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadil daal di joxe seen bopp mu ne nag duutuma magi kenn itam loolu sëñ Massamba ko moom mu ne duutuma najaay kenn muy sëñ Mor Roqaya Bousso loolu it ba mu ko waxee kenn ku ci nekk mu xamal leen ne lii fi nekk nag ak jaayante rek moo ci tax a jariñu te loola mooy ku nangoo joxe boppam te nangu koo ñaqal nangu koo liggéeyal loola bu doon lu ñuy jaay am nga njëg ñoom ñëpp nag fa lañ wëlbatikoo jaay njureel ga sëriñ bi am ci ñoom ñu jënde ko ak taalibe kon yoon wi noonu la mas di doxe te sëriñ Massamba ku ne xam na ne jaamukatu yàlla la woon borom xam-xam la woon bu nangoo jaamu yàlla te di ko sellal ba tax na manees na ko boole ci ñi alquran di wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila kon sëriñ Massamba ci góor yàlla yu mag yi la bokk
taxoog sëriñ Touba ci lépp ba képp koo xam ne gis nga ko image am jëmmi sëriñ Touba rek la lay wan. loolu nag rogalaat na ba jeexital ba ñëw ci njabootam yépp it ndax liñ leen xamal rek mooy jàng ak jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla. loolu nag moo tax képp koo xam ne kii bokk nga ci askan wu mel noonu nga war a xam fi ngay teg sa tànk te xam ne image bi nga xam ne moom la ñuy xame kër gi nga bokk mooy nga jàng ba deñ ak réer te jub te nangoo jaamu yàlla. sëriñ Massamba itam yàlla defaloon ko mu am ay bokk yoo xam ne xam ngeen ne ak bokk moom suñu borom a koy wutal nit waaye kenn mënta wutal sa bopp ay bokk. sëriñ Massamba yàlla boole woon kook ay bokki boppam yoo xam ne mooy lenn ci suñu wayjur yooyu moo nga xam ne moo ñoom ñoo bokk soxna Issa Diop. ñu mën caa tudd itam sëriñ Modou Lo Issa ak sëriñ Amsatou Lo ak sëriñ Abdoul Karim Lo ak Cheikh Ibrahima Lo mi caatum soxna si ak seen mbokk mu baax ma nag di sëriñ Mor Issa Diop. teewul nag ñoom ñëpp sëriñ Massamba cër bi mu amoon ci ñoom jox nañ ko ba mat sëkk ba loola moo leen andi ci sëriñ Touba ñoom ñëpp ba sëriñ bi tarbiya leen ba def li nekk ci ñoom mu def ko ci ñoom ba ñu mel nii ñu war a mel ñëpp mu boole leen ak mbooloo seexal leen tofal mbooloo ci ñoom. ñooñu ñëpp it di ñoo xam ne mbokki sëriñ Massamba lañu waaye noonu la leen yàlla boole woon noonu la leen yàlla déggalee woon ba tax na kenn ku ci ne ci ñoom dem nga ba barke bi la topp bépp it teewul jëmmi sëñ Massamba ji yemale wuñ kook lenn ndax moom mooy seen kilifa ci lépp ñu nangul ko cër booba. loola it mooy li fiy dox ba nëga ni ci bokk gi ak ci njaboot gi ndax sëriñ Massamba dafa nekkoon koo xam ne kii ñi ko fekke ay jamonoom wax nañ ne amul dara loo xam ne lii daana ko gàntul doomu aadama ci lu jëm ci ak mbaax ak njub. ñi mu war a jàngal da leen di jàngal ñi mu war a tarbiya mu di leen tarbiya alalam itam du ko boole kenn képp koo xam ne kii am nga aaju ba ñëw fi moom bu sa bët xonqoon dana fexe ba loola weex tàll. loola nag mooy li nga xam ne moom la daan def saa su nekk te it yemalewu ko woon rek ci ñi bokk ci yoonu murit ndax wax nañu ne mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci diine ji te bokkuñu ci tarixatil muridiyya itam daana saafonteeg ñoom di amanteeg ñoom ak ay jataay yu yaatu ak di def ak ñoom maslaha yu kawe ndax am na benn taalibeem bu dëkkoon Tiwaawoon mas na maa nettali ci at yu yàgg ku ñuy wax Alaaji Maas Ñang mu wax ne sëriñ Massamba mas naa ñëw foofu ci moom Tiwaawoon seet si ko mu wax ma ne booba mi ngi ànd ak sëriñ Ibrahima Lo rakkam ak mbooloo mu bari nag xasida yi booba xam ngeen ne fu mu jëm mbooloo koy topp di yëkkati ay xasida yu baree bari ci xasaayiti sëriñ bi booba mbooloo moomu loolu ñoo ko daan topp di ko jàngal ba xam nga daaji murid yi lu ci ëpp sax ci sëriñ Massamba la jóge ak waa këram. loolu it demoon na ba ku miin doomam yu mag yi fi nekkoon sëriñ Modou May sëriñ Mahmoudan Jobbe sëriñ Modou Fati Xari ñoom ñoo ñëpp doomam yooyu yëpp tam jëloon nañ loolu ba nga xam ne fi waaye di dem rek oto bi ngay dugg la ci ëpp ay jàngkati xasaayit la ñuy doon ba foo àgg ñoom ñooy wàcc di yëkkati ñu xam ne kilifa gi agsi na te bu ñu yëkkatee seen daaj yooyu rek dañuy daal di xam ne ñiy waa kër sëriñ Massamba lañ. góor googu dafa maa nettali boobaak léegi xam naa ne yàgg na ndax ëpp na ñeent fukki at mu wax ma ne sëriñ Massamba ba mu fa ñëwee daf ko ne maas ab dëkk kat ku fa dugg war nga nuyu kilifa ga fa nekk te ndegem ñoo ngi door agsi nag bala ñoo toog dama bëgg nga dem yéglul ma ci sëriñ Babacar Sy bu ko defee ñu mën faa àgg nuyoog moom door a ñëw toog. góor gi nee na bi ma demee wax ko sëñ Babacar Sy nee na mu bég ca lool ne ma rek kon maa ngi koy taaxeerlu nee na ma ñëw wax ko sëriñ Massamba mu daal di àndanteeg mbooloo mi ñëpp. nee na keroog bi ñuy jógee foofu ci këram moom góor gi nee na taalibe yi dañoo yëkkati xasida jës bu ca kaw nee na ñu dañ ko bañ sax ba dañoo dox ak tànk ba kër sëñ Babacar Sy nee na ñu dem siyaaranteeg moom def fa seen maslaa yi ñu war a def yëpp. nee na mbégte mu rëy la ci sëñ Babacar Sy am loolu kon xam nga ne
ak yaatal gu mat sëkk la te muy loo xam ne jëf la yoo xam ne yi mag ñi daanañ ko jëflante muy loo xam ne yi lii itam nag lu mat di roy la ndax diine ji moom lu mën a xew ñoo ko bokk kon lu mu gën a rafet rek ci la gën a ndax innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum kon nag loolu mooy li nga xam ne lii ab jëflante la woon ci lu baree bari loo xam ne yemale ko woon ci rek ci ñi mu bokkal yoon wi te boo xoolee it ñi mu bokkal Maam Mor Anta Sali ñëpp noonu la leen nangule woon noonu la daan jëflante ñoom képp kooku ci masaan soxla day bàyyi soxlaam ñëw nekk ca la nga bëgg ba loolu sotti loolu rafetaloon na ko ba ñoom ñëpp mu làq ci seen ngërëm noonu it la daan sàmmonte ak taalibe yi ak di leen tarbiya di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim ba loolu moom liggéey na ci liggéey yu rëy rëy yoo xam ne ba léegi si mi ngi jeexital ndax lépp bàyyi na ko ci njaboot gi léegi daal li ci am solo mooy ndono yu mel noonu képp ku ci yàlla boole da ngaa war a góorgóorlu ba la ñu xamee woon kër googa nga xam ne kër gum ci mën a doon rawatina kër Cheikh Massamba ku ne xam ne ne ci diine lay dox diine koy taaral kon loolu képp ku ca bokk rek wala ñu di la ca tudd war ngaa góorgóorlu ci loolu di nangoo jaamu yàlla tey sellal sa diine te góorgóorlu ba képp ku la gis image bi muy gis ci yow mu méngoog la xew ci kër ga mbaa lañ fay dégg kon loolu yàlla nañ ci yàlla dimbali nun ñëpp ndax sëriñ Mamor mi nga xam ne moom la fi yàlla teg ñu koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér ndax moom yàlla dafa dogal muy suñu kilifa te it mu safoo ñu lool ngir la mu seqoon ak wayjur yi nu itam ñu am cofeel ci moom lool ngir ñi mun ñemee njaboot te jabooti ñëpp kon loolu nu it waxtu wu ne ñi ngi koy ñaanal yàlla mu yàggal ko fi ba liggéey bu fi magam yi bàyyi woon mu mottali ko ba lépp lu ca mat rek mu mottali ko lu ca matutit mu yokk ko te ñoom bàyyiwuñ fi dara sax lu ñuy mottali waaye moom ci boppam ku ne xam na ni am na yéene ci kër gi am na ci taxawaay ba ñi ngi ñaan yàlla mu eggaleel ko lépp dañ bokk ko fekke te fu ko Cheikh Massamba yóbbu woon rek ak raktam yi ak magam yi ko fi bàyyi mu àggale leen seen yéene ñoom ñëpp xanaa rek ñuy jeexale kàddu yi foofu te di leen ñaanal ñu fekke ko ay déwéni déwén di ñaanal sëriñ bi yàlla yàggal ko fi te may ko ak wér ñi ngi nuyu njaboot gi yëpp di leen siyaara di leen baalu àq wa salaamu aleykum wa rahmatullah